dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy doo tàmbale ko Sud Quotidien ubbil yéenekaay bi xëy na dikkaat naka ci wàllum salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi naka ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi waajal élection yéenekaay ne le cas Sénégal en question mbirum Sénégal naka ñoo ngi koy càmbar ndax Human Rights Watch naka accablé na bu baax Sénégal ci rapport bi nga xamante ni jot na koo fësal ci atum 2023 Aïssata Tall Sall naka ci kanamu conseil des droits de l'homme naka bu ONU moo ngay jéem a défendre naka régime bu Macky Sall bi nga xamante ni ñoo jàpp ni wàllum ak yelleefu doomu aadama dañ koo salfaañe loolu ci réew mi respect naka ci ak yelleefu doomu aadama yooyu naka jàppale na bilan boo xamante ni si Seydi Gassama jot na koo fësal nee na naka bilan boobee daanaka poonum pir la rek poon dàq na waaye dàq na poon itam yéenekaay bi di tee mooy xëy dikkaat naka ci loolee ndax situation droit de l'homme naka Human Rights Watch naka accablé na Sénégal bu baax a baax maître Aïssata Tall Sall naka daanaka nangu loolu la tax kon ba mu dal dee sol robu avocatam boobu ne ngir défendre régime bu Macky Sall boobee ONG américaine boobee naka jàppale na fi mu toll nii naka daanaka lu ñeel naka ak yelleefu doomu aadama ci réewum Sénégal naka dafa bëri loolu loo xamante ni si dañ koo salfaañi la tax kon naka ba régime bi fi nekk daal day weddi tuuma yooyu ba teg ko na li naka ñu jëlee leneen te moo di le peuple yéene kaay dikkaat na ci mbirum Karim Wade nga xamante ni ci élection présidentielle dal day jëm du ca bokk maître Wade la mu bëgg rek moo di conseil constitutionnel bu Sénégal naka jàpp fintoon naka bu yeboo nañ ko mabal ndax amul leen loo xamante ni ci doxal nañ ko ci lu jub yëfi parparloo yëfi maanee rek lañ dal dee def naka la tax kon naka validé woon sa candidat Karim Wade boobee yéene kaay bi di Walfadjri dikkaat ci saisine daka cour justice CEDEAO recours boo xamante ni ci daanaka bari na ci lu ciy liini mii nii Karim Wade fintoon naka yaakaar nañu kenn ku dul CEDEAO ngir naka jógu fa ab kalaame boo xamante ne si dina tax naka bu ñu doon di niilal lañ leen gàntal di moo di élection présidentielle yooyu naka ci yéenekaay bi di Walfadjri Malick Gakou naka fintooni gis na lu yaatu le voix grand naka Malick Gakou fintooni naka daanaka ay mbiram mu ngi tàmbale naka yaatu ndax élection yi naka bokk na ci am na si lu bëri loo xamante ni si bëgg na ko caa fësal ñu wax ci quotidien ak choix bu Sonko naka présidentielle boobu la guerre des trois ex Pastef naka s'agrippé na ci nga xamante ne si moo di Diomaye Faye Habib Sy nanale Cheikh Tidiane Dièye nanale naka rôle pour le meilleur profil loolee naka boo moytul mun na indi ab xiini mi naka ci li nga xamante ne si moo di coalition boobu Karim Wade PDS naka fintoon ñu ngi xaar ab cas de dissertation boo xamante ni si bëri na loo ay risque sans un coup peut-être naka yi nga xamante ni si mortel nag ñoom libéré yi naka ñoo ngi sàkku naka ci militants yi naka combat boo xamante ni si ñoom ñëpp ñoo koy bokk su ko defee lépp li nga xamante ni dañ leen koo gàntal ñu mën koo jotaat ndax gis nañ ne fintoon yi lañ leen teg du dëgg di yoon te dañ ko war a xeex boobee naka ki ci nar a am sans dëgg moo di Idrissa Seck ubbil yéenekaay bi di enquête jàpp na ne Karim Wade bi ñu ko écarté ci présidentielle yooyu moom Idrissa Seck boo moytul moom rek moo si nar a gis boppam ndax fintoon ni moom Idrissa Seck boobee mun na bénéficier naka ci voix yi nga xamante ni si moo nekk voix Karim Wade yi ngir rek amal li nga xamante ni si moo di ndamam Idrissa Seck ndax jàpp nañ ne fi mu toll nii moom kese mooy doxal rek li nga xamante ne si mooy xalaatu libéral yi jàpp leen naka li nga xamante ne si moo di sortie yi nga xamante ni mu ngi ko doon def te boobu ak léegi daanaka ju bëri jàpp ne dafa dëng waaye moom rek moo des jege lool ki nga xamante ne si moo di maître Abdoulaye moo tax yéenekaay bi ne fi mu toll nii moom mee nag mun naa cëru ci voix yu PDS Cheikh Mbacké Dolly naka débat na sur Karim Wade ndax jàpp na ne fi mu toll nii Karim Wade da koo traité de raciste ci jamono ji nga xamante ni mu ngi koy conseillé maanaam di ko digal ngir mu tegee ne leen nationalité française am waaye boobee jamono wax mu koy conseillé ngir mu takk ab soxna su jigéen fii ci réewum Sénégal waaye loolee lépp nag Karim Wade bugg ko no dégg dafa meroon lool jàpp ci moom da koo mere woon lool kii mer lool mooy Mame Mbaye Niang fi mu toll nii daanaka candidat Amadou Ba amul leen loo xamante ni gis na ko ca de moom naka jàpp na fi mu toll nii amul leen loo xamante ni si moom Amadou Ba boobee mun na koo indil moo tax naka muy contre na Amadou Ba ndax gis na ne Amadou Ba moomee fi mu toll nii amul leen loo xamante ni mun na koo indil seedu parti boobee yor yooyu ne kaay si jamono nag ñaa nga naan Diomaye Faye nag mooy porte étendard bu projet Pastef la ñu teg ndax fi mu toll nii jàpp nañ ne moom rek moo fi sës te lu fi sës nag yaa fay taxafalu moo tax ñoom ñëpp nag fi mu toll nii nar nañoo teg loxo ci nga xamante ni si moo di Bassirou Diomaye Faye su ko defee loolee ñu amoon mébét naka ci wàlluma projet Pastef naka ñu mën koo wéyal ñu wéyal ak tàggat yaram wax naka ci derby bi war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée niki tey ji bu 17h jotee derby des rivaux objectif naka première place du groupe naka la ñu xëccoo Kaba Diawara nee na nag on est pressé d'être dans ce match nag yàkkamte nañu lool naka dugg ci match boobee Aliou Cissé nee na xam naa bu baax Kaba Diawara nee na la ma bëgg rek moo di dóor Sénégal waaye loolee moom dinaa ko xañ ci nii wala ci nale source àq yi dikkaat naka ci jongante boobu war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée mooy match bu mujj ci poule boobee naka jàkkaarloo war a Guinée nee na derby la boo xamante ni mu ngi sous haute tension ndax lu ne mun na cee xew ci diggante ñaari équipe yooyu ndax ku nekk fi ñu toll nii bëgg nga dóor sa morom jël première place bi te wéyal sa li nga xamante ni si moo di compétition man ko waat wuti ndam li ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg